asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki sénégalais yi ak sénégalaises yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey ji la dimanche juróom-ñeenti fan ci weeru novembre 2025 ñuy feddali sunu kóllëre ak suñuy siyaare ak sunuy cofeel ci mboolem jullit yi ak taalibe yi waaye di beral cant yu ànd ak ngërëm mboolem sénégalais yi góor ak jigéen mag ak ndaw fu ñu mën di nekk ci réew mi ak bitim réew noo ngi feddali sunu kóllëre ak sunu cofeel ci son excellence monsieur Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy président parti Pastef waaye itam di nuyu di ziyaare ak a ñaanal Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moom mooy njiitu réew mi noo ngi nuyu mbooleem kàngam yu nekk ci gouvernement bi waaye noo ngi nuyu mbooleem patriote yi di nuyu waa Pastef ngir Pastef bu rëy bi nga xam ne Ousmane Sonko woona leen ci démb ñu wuy si ko ci mu wax ak nun ci waxi Pastef nu déglu ko ci Pastef te ma jàpp ne nun ñëpp dañoo war a ànd jaayante ak moom ci Pastef boobu nga xam ne moom lay woote mu feeñal ci biir kàddu yoo xam ne tax na am ñu ma jot a gis ñu génn mel ne ñu tiit wala ñu génn mel ne seeni fiir dafa rax ñu commencé dal ci kaw Ousmane Sonko di ko tontu waaye nag nun sénégalais yi noo ngi doon xaar ci ñoom ñu tontu ko ci xel tontu ko ci xam-xam indi ay firnde yoo xam ne yu leer la ndax bu dee kenn ku góor ak kenn ku jigéen ku góor kooku ñun ñëpp xam nañu xam-xamam gis nañu ko itam ca njalbeen ga mu ànd ak nun ànd ak Pastef ci liggéey bi waaye même jigéen ji itam gis nañ ko yéex naa ñëw waaye teewu koo ñëw man nag damay wax ne Pastef na ubbi ay buntam te dalal ñi nga xam ne ay gan lañu waaye Ousmane Sonko yàgg naa wax ne ñoom képp ku ñuy dalal day fekk say loxo set wecc kon ku say loxo tilim woo nañ la waaye nag dangay raxasu ba say loxo set nga doog a mën a ñëw sukk ci ndab li ndax ndab li danga koo sukk ak sa moroomi gor yoo xam ne dañoo raxasu ba seeni loxo set wecc ñu tiim ñam bu sell fas ko yéene lekk kon boroom loxo yu taq duñu ko bëgg ci liggéey bi loolu nag Ousmane Sonko yàgg na ko wax ba mu nekkagul pouvoir bi ñu ñëwee ci pouvoir bi itam mu continuer di ko wax te loolu waxaat na ko démb mu wax ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir waaye dañoo bëgg a taxawal geneen kuréel goo xam ne dafa bëgg génn Pastef maanaam beneen coalition bëgg a dooleel coalition ba dugal ca président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu ki ko doon wax na diir bu yàgg boo xam ne joxu ci benn cër Pastef ci waxam ja walbatikuwaat daa di naw lool ñoom seen participation ci Pastef ak indi gi ñu indi njiitu réew mi ci bopp nguur gi waaye nag jàpp naa ne kuy naw sa jëf ci indi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bopp réew mi te jiitaloo ci Ousmane Sonko mi ko wax nit ñi jiitaloo ci parti Pastef bi nga xam ne ñoo xartu financé ko daw campagne ko guddi ak bëccëg ci weeru koor amuñu benn waxtu 3 heures du matin 4 heures du matin 5 heures du matin 8 heures ci suba 2 heures ci bëccëg heure bu nekk karawaan bi mi ngi daw ak seen xiif ak seen mar ak seeni coono ba indi président Diomaye Faye ci bopp réew mi parti boobu ku mën a wax lu ëpp 30 minutes te tuddoo ko li ngay wax ak li ngay def wute na wëlbatikuwaat itam bëgg a sos geneen kuréel gu génn kuréel gi génn Pastef ak coalition boobu nga xam ne moo faloon Diomaye bëgg a ber geneen kuréel ci biir kuréel gi te loolu ku ne xam na ne gan la nag ci biir Pastef
ndax Pastef bu ngeen xoolee mbooloo mi li muy bari bari gisu leen fa benn pancarte buy wane ne nun nooy waa Touba noo ngi ci ginnaaw Cheikh Thioro ak Cheikh Bara Ndiaye. gisu leen benn pancarte njaareem buy wane ne nun noo ngi ci ginnaaw Aliou Sène wala noo ngi Bambey noo ngi ci ginnaaw Makhtar Sène. amul benn parti benn pancarte wala benn banderole boo xam ne mi ngi wane beneen leader bu bàyyi ko ci région départementale wala communal. ñëpp turu Sénégal lañuy drapeau Sénégal la ñuy wane, wenn bàkk la ñu yor muy Pastef, benn leader la ñu am mooy Ousmane Sonko, ñëpp sax ci biir. kon ku bëgg a ker gu toll noonu ku ci bëgg a ber sa keruk bopp dafa mel ne da nga bëgg a suul ker, te nag suul ker du doon lu yomb. loolu moo tax bi mu waxee loolu boroom xam-xam boobu nga xam ne moo waral coow li bi mu génnee nee na wax jooju président Ousmane Sonko wax nee na wax ji du dëgg moom te nee na xam na ne moom li muy wax du dëgg. nee na nun ñi koy déglu it xam nañ ne du dëgg, moom mi koy wax it moom xam na ne du dëgg, waaye li nu jaaxal nun ñi bëgg dëgg moom mooy moom danoo waxul dëgg moom itam nag. ndax bu nu waxoon dëgg day wax ne li ñu koy duural amut, waaye danañ def ne dañoo laal sama dignité. ñu doon ko laaj ñu itam ndax dañoo laal dignitéem wala dañoo laal ay intérêt am. bu fekkee ne moo ñamu àndal dañoo laal ay pexe ngir bëgg a xaaj parti bi xar mbooloo mi, te fekk na ko ëppati bokk mënoo koo jëw ba ko Ousmane Sonko jortee ba wax ko mënoon nañ ko indiwaat ci xam-xam indi ko ci xel waxtaani ko ak moom. te Ousmane Sonko yàgg naa avertise lu ni mel teg ñoom kenn ci ñoom mosu cee wax dëgg yàlla kenn du nattable ñoom ñooñu seen xam-xam, waaye réew mi mosu ñoo am problème mu boroom xam-xam, problème mu nit ku dëggu moom lañ mës a am, problème mu njiit lu jub te dëggu moom la Ousmane Sonko ubbee démb ay kàddoom mooy Pastef parti dëgg la ak dëggal. kon dëgg ak dëggal nit da cay dogu, boo dëggoo ci dëgg ak dëggal nag boo ci dogoo képp koo xam ne dëgguwul dëggalul da ngeen di dogoo. lay waral ngeen di dogoo mooy da ngeen dul bokk ay jublu, bu ngeen bokkee ak bëgg it du ngeen bokk ay jublu, te nag wute ay jublu day xaajale ay mbir. loolu nag moo waral ku indi président de la République jox ko fal ko ci bopp réew mi wëlbatikuwaat jox ko majorité assemblée nationale, képp ku ko bëgg a tàggale ak kooku da nga koo bëggal musiba. te Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy njiitu réew mi ñëpp nangul ko xam yaram xam tegginam xam suturaam, waaye li ñu bëgg day bu ñu ko defee te mooy tàggale ko ak Ousmane Sonko bu ñu ko defee day jàpp naa ne du gën ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax jàpp ma ne mën naa lijjanti majorité bu ko may mu gañe benn mairie ci Sénégal ak li muy doon njiitu réew. kon nag ki ko indi président jox ko majorité assemblée te lépp lu mu sumb ci luy doxal réew mi député yi wateel ko kooku mat naa déglu ay xalaatam. te man li ma jàpp mooy kaaraangeem ak suturaam ak ndamam ak sagam mooy bañ a tàggoog Ousmane Sonko, bañ a tàggoog parti Pastef, te bu ko deful du tàggoog askanu Sénégal. loolu nag war na cee bàyyi xel bu baax, wattandiku tagg yiñ koy tagg ak kañ yiñ koy kañ ak ger yiñ koy jéem a ger ak liñ koy jéem a dugal ci ay xalaat. ñi nga xam ne nag ñoo mujj a feeñ wuute wut ak ñu njëkk a feeñ, ndax ba ñu njëkkee départ ñëpp déggoon nañu àndub Barthélémy Dias ak Pastef ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko di ko aar ci lu bari, mu nekk ci biir Pastef di tëggal ay mbaggam di bàkku lu nekk mu di ko wax, ba mu demee ba tëgg ji sutti guy da ko fi ne kupp wan ko ginnaaw ngir ay intérêt. gis nañu itam Bougane jamono yooyu daana ànd ak moom di yëngu bi mu demee ba ci mujjug ñuy waajal élection yi mu ber cëggul boppam. ñoom ñaar ñooñu ñoo la gën a xam ne Ousmane Sonko gor la géer la, Pastef fa yor majorité bi, boroomi xam-xam ñoo ci nekk, nit ñu dëgg te jub na koy doxal, waaye nag dañoo carte te perte moo tax ñu ñeññ. nit ku carte te perte nag boo ñeññee li ngay bëgg mooy siif carte gi ak jaxase ko. loolu moo tax ñoom ñëpp
seen yitte mooy jaxase carte gi ak créer ab xeex ak yu ni mel. ñaare daana am ci làmbi mbapat yi mbër suñ ko daanee mbaa ñu bëgg koo daan mbaa jékkul ñamu àndal mook ñoom ñu créer lu toj làmb ji pour ñu ne bëri bi amul, pour ñu ne bëri amul, fekk da nga xam ne boo bëree ñu daan la. waaye nag ku bëree ba daan te bàkkuwul du warta nangu kenn ku nekk ci biiram di bàkku, te ñii loolu lañ bëgg, te loolu Ousmane Sonko waru koo nangu, Bassirou Diomaye Diakhar Faye waru koo nangu, waaye aussi patriotes yi waruñu ko nangu, te loolu sénégalais yi duñ ko nangu. mooy jéem a xàjjale Pastef ak jéem ko séparer, loolu kenn du ko nangu. Ousmane Sonko bis bu àndee ak ñoo xam ne ñii ay intérêt tax na ñu wàcc fi dëgg dugg ci mboy gi, Pastef dañuy lànk, patriotes yi dañuy lànk mukk ci àdduna. bëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko ak jàpp gi ñu ko jàpp ak cofeel gi ñu am ci moom mooy cofeelu dëgg ak ngor ak jom. bis buñ ko gisoon mu bëgg a dugg ci lu dul noonu ñun ñëpp dañuy taxaw ne ko doo ko fi defee, ñun ñëpp dañuy taxaw ne ko doo ko fi defee. teewut nu gëm ko, teewut nu bëgg ko. ñun xam nañu ne royukaayam bu mag bi nga xam ne mooy Seydina Omar, léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana am lu muy indi ci pénc mi di ko waxtaanee. Omar day wax ne bu fekkee ne yàlla diggalu la ko yow yonent bi xanaa da ngay laaji xalaat, ñun loolu d'accorduñ ci. kon lu tax nanguluñu Ousmane Sonko léeg-léeg mu wuute xalaat ak président boo xam ne moo ko fi teg, mbooloo mi mu àndal la ko fi teg, ba pare ñu juyoo ak moom ci xalaat. mu wax itam lu am solo, ñun day bi ñu nekkee, bi nga xamee ne Pastef mi ngi opposition, ay nitam rek lañ doon jàpp. mësu ñoo dégg kenn ku nekk ci ca nguuru Macky Sall xas Ousmane Sonko wala nga saaga ko wala nga tooñ ko bokk ci moom ba ñu jàpp la. te jamono ju nekk nag ñi ngi tëru di yëddu di rëbb di yoot di làqatu di lalal ay fiir di teg ay ndëgg sëdëx képp ku ànd ak Ousmane Sonko ak képp ku ko bëgg ak képp ku koy jàppale. ku ko mës a bëgg ku ne bañ nañu la, ku ko mës a jàppale ku ne jàpp nañ la, ku ko mës a xeexle ku ne buñ la mënee rey nañ la, buñ la mënee tëj nañ la, buñ la mënee xañub liggéey xañ nañ la sab liggéey. waaye bokk yi loolu kay ku ko def ba ak pouvoir, say militant say militante waa Pastef patriotes yi war nañoo am jàmm, am indépendance. dafa doy sëkk ci ñuy jàpp patriotes yi ci Sénégal. xanaa koo xam ne dangaa def lu ñaaw, te rawatina nag Ousmane Sonko wax ne permettrewul benn patriote muy toog ci benn plateau wala muy nekk ci benn barabu yaatu waxukaay di saaga nit, moo xam ci Pastef la wala ku génn Pastef la. képp ku ko def dana bàyyi ñu dal ci sa kaw yoon def liggéeyam. waaw mais Ousmane Sonko def noonu waa këram ba noppi, yeneen parti yi ci des waxuma seeni nit mais mag ña ko jiite ñooy jiitu ci saaga yi. saaga moom wax ju jeex la, gone sax mën na ko, jigéen mën na ko. saaga ak xaste xeexub jigéen la. su ma gisee paa boo xam ne daa këppoo mbaxanaam màggat dee képp dese ko muy xartuy saaga, wala borom sikkim boo xam ne day niroog sikkimu bëy di saaga, ree day damay jàpp. saaga mooy lan? waxoo dëgg ak ay saaga ak ay tuuma yooyu du mbir mi. yéen dañu leen a woo ci combat boo xam ne waxtaanu defar réew mi la. ñu laaj leen seeni xalaat, opposition ak société civile ak presse bi. nun sénégalais yi dañu leen a laaj seeni xalaat ci ni ñuy doxale réew mi. waaye sax parti Pastef ak gouvernement bi xaaruñu loolu. ñoom lépp lu ñu def bu ñu xëyee teg ko ci journal officiel, lépp dafa leer naññi, dara lëndëmul. Ousmane Sonko ni képp ko sàcc wala nga détourné ci kaso bi nga jëm. ànduñoo koy tooñ, ànduñoo koy sàcc, ànduñoo koy wor, ànduñoo koy nekkul ci dëgg. te loolu benn presse du ko wax, amul kenn kuy jottali itam ci ñi nga xam ne ñoom daal saa yu Ousmane Sonko yëkkatee kàddoom lu mu bëgg a wax ñu ne wérut, lu mu wax ba noppi ñu ne wérut, lu muy bëgg a def ñu ne mënu ko, su ko defee ba noppi ñu ne baaxut. bokk yi loolu jikko ju bon la, loolu jikko ju sew la, te loolu nun sénégalais yi waruñu ko nangu. may lancer rek benn appel wane ne dafa jot sëkk nag ñi mel ne man ak ñi nga xam ne dañoo bëgg Sénégal, nun ñi nga xam ne sunuy ndey ak sunuy baay ak sunuy maam mooy Sénégal, nun ñi nga xam ne Sénégal dox mooy sunu jàmm, nun ñi nga xam ne ñu tege ci dëgg ak njub mooy sunu jàmm, nun ñi nga xam ne ña daan sàcc xaalis ba bokkuñu ca, ñun ñi nga xam ne ña daan sàcc xaalis ba daawuñu nu ca may, daawuñu nu ca jox sunu wàll, mësuñu noo sédd benn cër ca lañ daan sàcc, kenn mësuñoo boole ca la ñuy ger, mësuñoo am appel d'offre yu ñuy boole, mësuñoo am gré à gré wala gain à gain yu ñu boole. ñun bu réew mi tegee ci dëgg ñun loolu la ñu bëgg,
te loolu mooy askanu Sénégal li ci gën a bari ëpp 90% wala 95%. aar Pastef nun sénégalais yi nanu sàmm Ousmane Sonko te protéger ko nanu ko aar li fekk mi ngi teg tànkam ci jub ak jubal ak jubbanti. ñoo ngi conseiller ñoo ngi dolli xel son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko képp koo xam ne la la faloon fàttewoo ko doo folleeku te man yaakaar naa ne palam gii Ousmane Sonko yéene na ko patriotes yi yéene nañ ko te kenn xatalu ko kenn bundu xaatalaatuñ ko waaye nag waru fee nekk moom itam di wut ay xarit yu bees di wut ay soppe yu bees di wut ay àndandoo yu bees di wut ay alliés yu bees di wut yeneen i boroomi xam-xam bu bëggee ay àndandoo am na Pastef bu bëggee boroomi xam-xam am na Pastef bu bëggee ay conseil spécial am na Pastef bu bëggee lu mu soxla am na Pastef bu fekkee ne ay alliés la bëgg am na Pastef te Pastef doy nañu sëkk ci man seen bopp ak demal seen bopp ak sañal seen bopp bu ñu su àndut ak kenn doy na sëkk ndax képp ku ñëw ci géej yor sa potum ndox bëgg a boole ak moom yow yaa cay jariñoo waaye fi mu ne nii dugg ci Pastef ki koy def lay jariñ waaye képp koo xam ne bàyyi nga fi Pastef it yaa ciy loroo ngir Pastef moom am na lu doy sëkk kon yow mi ñëw di boole ak moom yaa bëgguloo dolli ko donte nag dolli nga ci xottuk ndox ci géej da nga wax ne saa xottuk ndox nga ma ci def waaye géej moom yëgul lu mel noonu ndax potuk ndox bi nga ko jox bis bu set mu tuur la ëpp junniy wàgg ci suuf si kon nañu xam ne Pastef mën na boppam xam na fi mu jëm te mën na faa dem même bu àndut ak kenn maa ngi sant itam nag ñi nga xam ne dem nañu ba gis ne dëgg la ñu bëggoon te Pastef ñi ngi ci dëgg ñu ñëw ànd ak moom ci dëgg mooy ñi nga xam ne jot nañu leen a tudd ak ñi nga xam ne ñi ngi ci rang bi incha allahu dina ñëw ànd ak ñun seey ci biir Pastef ak ñi nga xam ne def nañ seen déclaration wax ne dañoo bëgg a ñëw ànd ak Pastef man day sama doomi xarit sama doomi sëriñ bi nekk Touba di sëriñ Modou Mbacké Bara Dolly ba muy contre Pastef man dama muy contre Pastef dama ko contre ba muy wax loo xam ne lii day yàq ànduma ci woon ak moom ba muy opposé wu dama ko opposé donte mosuma woon a wax waaye bi ma ko déggee mu tàmbalee sensé kàddoom xam ne gis na dëgg te dëgg la bëggoon xam ne gis na njub te njub la bëggoon xam ne gis na mbaax te mbaax la bëggoon xam ne gis na defar te defar la bëggoon ba tax mu sédd Ousmane Sonko ab cër soppi kàddoom soppi waxinam di wuy si am ndajeem di wax lu baax ci moom ngir xam ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Pastef ak patriotes yi yoon wi ñu jaar mooy ngëneelul Sénégal mu ñëw bëgg ci ànd bu ma sañoon danañ ko ubbil seeni buntu bu ma sañoon danañu ko yaatal bu ma sañoon daañu ko jox cër bu yaatu ngir ñu àndandoo defar réew mi ndax loolu kat bu nu ko defee mooy doon li nga xam ne moo gën ci nun Pastef nag bu ñu tëj seeni buntu fu ñu gis ko ay loxoom set kàddoom set jikkoom rafet bu ñu tàllalee loxob jaayante ngir ànd ak ñun defar réew mi comme ni ko Ousmane Sonko waxee démb na ko patriotes yi may jàmm ñu bàyyi leen ko mu dugg bokk yi yéen Pastef yéen patriotes yi wala nun Pastef nun patriotes yi nun sénégalais yi saa yu Ousmane Sonko xoolee nit ba nga xam ne kooka doy na ko pour mu bëgg mu ñu kooka ñëw jaayante ngir dugg ci liggéey bi bu ñu ko sulleel waxi démbam bu ñu ko waxal ay jikkoom yu ñaawam ndax Ousmane Sonko su yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom lay roy saxaaba yi nga xam ne ñoom la ñuy roy am na ci saxaaba yi ñoo xam ne am na jamono yoo xam ne bu ñu gisoon yonent bi du àggale lañ ko yónni woon ngar foofa la ñu koy rey am na ci ñoo Seydina Omar mi nga xam ne bu dul woon ak njëkk a gëm ak dogalub yàlla mën naa am mooy doon premier xulafa rashidun moo koy doon te Ababacar rek ko jiitu am na jamono yoo xam ne yii bu gisoon yonent bi te jekku ko mën naa am dana jël aw fanam xam nañu ne Khalid ibn Walid am na jamono yoo xam ne bu gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo tuwul dana ko yóbbu yowmal xiyaam waaye gis nga ñoom ñooñu ñëpp keroog bi ñu duggee ci lislaam tuub nañu tuub gu sell sóobu nañu liggéey ba nga xam ne am nañu ci ñoom daraja yoo xam ne ña ko am ca saxaaba ya néew nañu kon nag yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon nit bu tuubee tuub gu rafet nañu ko jéggal gu rafet ànd ko itam ak moom loolu nag niñ ko defee góor ñi nan ko ne defee jigéen ñi dégg naa ñi nga xam ne mooy ñi xam siira wax nañu ne inde mi nga xam ne mooy jabari Abu Sufyaan lu bon lu ne def na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sun borom jéggal na ko te pourtant day moom kontaan na lool keroog bi nga xamee ne rey nañu Hamsatu mi nga xam ne mooy bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dem dagg tuñam ya def ko ab caq butti bëtam ya ba butti ko sax dagg xolam ba dagg resam ba yéey ko ñëw buusu ko yonent bi ne ko rey naa sa baay pourtant teewul day ba mu tuubee dañu ko jéggal mujj na bokk ci sang yi nga xam ne ñooy soxna yi ko itam nag nit bu juumee bu ñëwee tuub nañu ko jéggal te ñëw ànd ak moom bokk yi dama bëgg ñuy boole bu ñu amee mer itam nañu defal bu situation amee bu tàng itam na am ñuy seral na am ñu nekk sapeur pompier na am ñuy xeex bu xeex jotee
waaye na am ñuy waxtaane njub ak jàmm ak dalal bu jotee, na am ñuy faj bu fekkee ne am na loo xam ne dafa damm wala dafa, na am ñuy jagal itam bu fekkee dafa am lu yàqu, na am ñuy financé bu fekkee daa am lu manqué, waaye na am ñu jaayante bu fekkee ne jëflante dafa jot, na am ñu jaayante ngir taxawee lu mel noonu. kenn ku nekk nag da ngaa am noo mën a taxawee ngir yëf yi jëm ca kanam. lii nag di ndajam démb mi signal la bu rëy boo xam ne Sénégal war na koo xool te bàyyi ko xel, signal la bu rëy boo xam ne Afrique war nañ ko xool te bàyyi ko xel, signal bu rëy la boo xam ne ñun buñ ko xamul waa Sénégal, ñun Afrique buñ ko xamul, man wóor na ma ne Europe xam nañu ko, États-Unis xam nañu ko, Asie xam nañu ko, àdduna bi xam nañu ñan ñooy sénégalais yi, àdduna bi xam nañu ñan ñooy kan mooy Ousmane Sonko, kan mooy patriote yi, kan mooy lan mooy parti Pastef. loolu àddina bi xam nañ ko. nekk ci am réew nag réere askan wa, réere seeni bëgg-bëgg, wuute ak ñoomi xalaat, li wuute ak ñoomi xalaat, di leen tudde ay xar, di leen tudde ay bëy, di leen tudde ay nag, te boo sañoon am ci ba tong ko, loolu yaakaar naa ne yàlla du ko nangu, yonent bi du ko nangu, te loolu sénégalais yi duñ ko nangu. boo toogee ne rek di wax waxi dof dañ lay seetaan rek, waaye am na loo xam ne ku koy def yaakaaruma di nga ci jariñu. jongoma nag yàgg naa am far wu nekk, waaye am na far woo xam ne faru wala ndoo lay doon, am far woo xam ne ca teen ba lay taseeg moom, waaye far wa nga xam ne bu ñëwee ñu dugal ko ci néeg ba taalal ko ab lamp, te taalal ko cuuraay, taalal ko ab lamp ci néeg ba taalal ko cuuraay toog ca wetam, loolu ku nekk bëgg nga koo doon waaye mënta doon ñëpp. loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. jongoma nag ku ko neex mën nga ko ne séeri mu ne la séeri, waaye nag am na ñoo xam ne ñii ñoom rek ñoo mën a àgg ak moom ci ñoo mën a àgg ak moom ci dugg ak moom ci ab néeg mu taalal leen cuuraay, toog ak ñoom ci ab lal di ko jox ay bernde, te loolu sénégalais yi Ousmane Sonko rek lañ ko nangul jamono ji ñu toll. néewuñu moom rek moo fi góor, néewuñu moo fi am xam-xam, néewuñu moo fi am xel, néewuñu moo fi am nangam, waaye dañu ne mboolem politique yi moo ci gën a dëggu, moo ci gën a jub, moo ci gën a tegu ci aw yoon, moo ci gën a bëgg réew mi, moo ci ñàkk alalam, moo ci ñàkk daanaka bakkanam sax naroon na cee des, yàlla ko dimbale ba tax mu agsi fii tey. réew moo xam ne mii nag ñàkk nga ci sa alal, ñàkk ci sa poste bi nga doon liggéeyee, ñàkk ci sa temps, lu ne nga ñàkk ko ci. patriote yu baree ñàkk ci seen bakkan, ñàkk ci seen alal, ñenn ñi ñàkk ci def doon ci ay laago, kooku waroo nangu mukk ci àdduna ay nit ñëw bëgg a safaan dëgg googu, bëgg a ger nit ñi, bëgg a wor nit ñi, ànd ki presse yu jubadi ak ay waxkat yu jubadi ak ay chroniqueurs yu jubadi ak i tappalekat, bëgg a lëmbaaje lëndëmal liggéey bi. loolu Ousmane Sonko du ko nangu, patriote yi duñ ko nangu, Pastef du ko nangu, sénégalais yi benn sénégalais du ko nangu, moo xam ci réew mi wala bitim réew. maa ngi sant képp koo xam ne teewoon na ca ndaje ma, maa ngi sant képp koo xam ne jàppoon na ca, maa ngi sant képp ku nekk ci réew mi wala bitim réew, maa ngi leen di balu àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.